mbokki internautes yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm suñu jàngat abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor. Bouba Ndour rakk ci Youssou Ndour di nekk ca TFM émission jàkkaarloo ba nga xam ne dañ ko ciy nemmeeku lu bëree bëri daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ni moo ñeel assemblée nationale. moom Bouba Ndour nag mu ne assemblée nationale bii ñu am actuellement n'est nul autre que l' assemblée nationale de Adji Sarr. Adji Sarr moom moo créé bi la assemblée nationale ci naka Adji Sarr problème am moo tax tey jii Sénégal ñu yegg ci fi nga xam ne daal dinañ fi yegg ci lu jëm ci wàllum démocratie. Adji Sarr ma nga xam ne moom lañ utiliser jëm ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ñu daal di éliminer un adversaire politique ndax ñëpp xam nañ ne dossier bi dox ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr c'est un dossier politique comme a eu à le dire Ousmane Sonko. waaye itam moom Bouba Ndour mu ne tey ji assemblée nationale ba duñ fa waxtaanee lenn lu dul war a mën a jëmale kanam sénégalais yi waaye da ngay gis cabaxal yi ñu fay cabaxal ci lu ñeel dossier Sonko ak Adji Sarr te loolee mënoon naa ñàkk mu ne nag li tax tey jii Sonko ak Adji Sarr seen ab dossier di traîner ba tey c'est parce que tout simplement Ousmane Sonko dafa nekk nitu politique goo xam ne tey ñeme ko yombul waaye nag la nga xam ne moo juddul Sonko ak Adji Sarr ci biir assemblée nationale ba mooy jamono ja nga xam ne Ousmane Sonko ñu ngi ko convoqué ngir mu dem wuyu ji ci tribunal ba Sénégalais yëpp daal di wàcc ci tali bi ne loolu du fi amee loolu duñ ko nangu dañuy daal di protéger Ousmane Sonko ba loolee yenn mouvement yi fa daje woon comme ay FRAPP comme M2D loolu moo dem tey ba daal di jur li nga xam ni moo di Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan woowu nga xam ne moo dem ci élection locale daal di am pourcentage bu baax ñëw élection palum député yi daal di am pourcentage bu gën a tee baax daal di am lu toll ci 57 députés yoo xam ne ñu ngi ca biir assemblée ba nekk ab record bu doy waar boo xam ne daal di nañ koy baata te dara mayu leen ko lu dul constance bi nga xam ne am nañ ko ci seen ab liggéey waaye itam dëggu bi nga xam ne ànd nañ ko ak li ñuy def te ba noppi itam la leen ko gën a may mooy coalition bi ñu def te dara warulu ko lu dul dossier Sonko ak Adji Sarr ndax ñoom ñu ci bëri ñoo jugoon ni kii di Ousmane Sonko suñu naataango en politique la dafa am ñu ko bëgg a jaay doole te jaayum doole googu duñ ko nangu ci réew mi dinañ ko défendre dinañ ko teg fi nga xam ne fooy place am ba nga xam ne président Macky Sall dina ko respecté képp koo xam ne itam da ngay def politique te bëgg koo jaay doole di nga ko daal di respecté ci réew mi ba tax na foofee la mbir yi juddoo ba tax na tey ji assemblée nationale bi ñu am loolee moo ko waral Adji Sarr moo ko waral bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu Bouba Ndour mu ne kii di Adji Sarr nag ak Ousmane Sonko dañoo war a génn suñu ay vie dañoo war a génn suñu ay waxtaan dañoo war a may nit ñi jàmm ak salaam par rapport ak boobule dossier Ousmane Sonko la ka ca waroon yëpp daal dina koy def ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguurub Sénégal nañ def seen liggéey daal di bàyyi justice bu nekk justice bu indépendante tranché par rapport ak dossier bi ñeel Ousmane Sonko ak Adji Sarr ndax li nga xam ne nag moom lañ nekk di def di tourner autour du pot amul benn njëriñ pour les Sénégalais ni ñuy tourner autour du pot nii nekk ci dossier bi boobu ba tey depuis plus d'une année alors que yeneen i ay dossiers yu bëri jaar na ci bañ évacuer ko loolee nekkul dëgg nekkul yoon ndax dossier bii ñeel Sonko ak Adji Sarr waroon nañ koo évacuer bu yàgg Sénégalais yi daal di nekk ci leneen waaye mënuñoo continuer tout le temps ci am Sonko indil Adji Sarr am Sonko indil Adji Sarr gudul jeex koo xam ne dara waralu ko lu dul des intérêts politiques des intérêts personnel mais aussi benn méfiance boo xam ne président Macky Sall ak i ñooñam ñi ngi ko am ci kii di Ousmane Sonko moo waral ñoom lu ñu def ba daal di koy éliminer rek day nekk la bonne option lépp loo xam ne rek mën nañ ko utiliser de telle sorte que ñoom ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko lañ bëgg ci moom ñu daal di koy am dinañ ko def ba nga xam ne Ousmane Sonko du leen Ousmane Sonko du leen jaaxal ba itam élection présidentielle yi ñuy waajal moom du am jot pour bokk ci wala mu nekk ci leneen loo xam ne moom Ousmane Sonko loolu mooy nekk priorité par rapport ak li nga xam ne ñoom moom lañ bëgg ci réew mi muy daal di koy bëgg a gouverner waat waaye nag loolu lépp du am ndax ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko il est bien conscient de cela ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko xam na mbooloo mi topp ci ginnaawam xam na itam sénégalais yi cër ak respect bi ñu ko jox te loolee dara waralu ko lu dul dossier Sonko ak Adji Sarr bii moom moo ko may dossier wam bi ak Adji Sarr lim ko yëkkati ci ay niveau kenn xamul ni mu toll dossier wam bi ak Adji Sarr lam ko yéegal ci ay sommet de la République kenn xamul ni mu toll te dara waralu ko lu dul ab tuuma boo xam ne dañ ko daal di teg ci sa ndodd Adji Sarr nag am na part de responsabilité ci mbir yi ndax tey jii Bouba Ndour nee na moom moo tax assemblée nationale bi daal di constitué wu tey nii mu nekkee nii assemblée nationale bi nekk assemblée de rupture nekk assemblée boo xam ne dafa war a am changement bu ci mën a am ndax kat député yi ëppante wuñu lenn benn député la ñu rawantee ñenn ñi
ñi ngi non inscrit sax mooy ñett ñi mooy Mimi Touré Thierno Alassane Sall ak ki nga xam ni moom moo di Pape Djibril Fall ñi ci des nekkee ci Yewwi Askan Wi ñeneen ñi nekkee ca Wallu Sénégal ñeneen ñi nekkee ci Benno Bokk Yaakaar waaye nag dañuy compter non inscrit yi waa Wallu ak itam waa Yewwi Askan Wi que ne ñoom ñooy opposition kon bu leen dajalee dañuy nekk 83 députés kon am nañ fa doole jooju ñu fa am nag nañ ko utiliser à bon escient doole jooju ñu fa am nañ ko utiliser pour voter des lois boo xam ne dafay jëriñ sénégalais yi doole jooju ñu fa am nañ ko voter ay lois yoo xam ne dafay protéger képp kuy sénégalais surtout ñi nga xam ne ñoom ñoo di journalistes yi ndax saa su nekk ñoom ñooy génn di wax te ëllëg bu jafe-jafe amee ñoom lañ ciy daal di njëkk tey li xew ci réew mi nag doy na waar tey giñ tey Pape Alé Niang mënuñu cee ñàkk bañ a wax ci jàngat bi nga xam ne ñi ngi koy amal ndax tey jii ki nga xam ne moom Ousmane Sonko daal dina koy jiiñ ne moo orchestré lii lépp di président Macky Sall moom moomee bokkoon na ci ay invité yu Pape Alé Niang jamono yi nga xam ni mi ngi nekkoon ci ay jafe-jafe génn ci maître Abdoulaye Wade jógee ko ci assemblée nationale jëlee fa ay jafe-jafe yu bëri Pape Alé Niang ñëw di ko invité di ko teg ci plateau yi sénégalais yëpp di ko dégg di ko xam di xam itam vision bi nga xam ni am na ko ci Sénégal ba tey jii mu dégg son excellence le président de la république Macky Sall son excellence googu mu dégg ëllëg dafay wàcc ëllëg dootu ko dégg moroomam moom moo ko war a dégg te ñëpp xam nañ ne loolu moo tax ñu bëgg éliminer Ousmane Sonko waaye nag xam nañ xel ne du lu yomb moo tax dossier bi Bouba Ndour mu daal di traîner plus d'une année sénégalais yi boobu ba tey di si dégg di ci wax te mënuñoo am saafara ci mbir mi li tax muy traîner c'est parce que amuñ lenn lu dëgër loo xam ni mën nañ cee téye Ousmane Sonko li tax muy traîner c'est parce que bëgguñu Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle bu 2024 li tax muy traîner nekkul lenn lu dul seen cuunite gi nga xam ne moom lañ àndal ci seen ab doxalin te Ousmane Sonko saa su nekk mu leen koy fàttali ki nga xam ne nag moom moo di Bouba Ndour moom cri de cœur am bile da ko def tout simplement pour que ñu mën a may sénégalais yi jàmm ndax dañoo sonn ci lu jëm ci wàllum Adji Sarr dañoo war a may sénégalais yi jàmm ndax dañoo sonn ci lu jëm ci bile dossier ndax boobu ba tey ñu ngi ciy wax gisuñu lenn lu tangible loo xam ni justice bu Sénégal mën na koo teg sur la table wala Adji Sarr ci boppam daal di koy indi teg ko lépp loo xam ne nag ñenn bi lépp dossier ñi ngi ciy nekk di wax rek waaye am na ay priorité yoo xam ne bu ñu sukkandikoo ci Bouba Ndour moom moo gën a jàmp tey jii ci Sénégal te priorité yooyu du lenn lu dul xëyum ndaw ñi priorité yooyu du lenn lu dul lekk geex naan bu cher gi loolu yëpp nekkul lenn lu dul daal di xool naka la ñuy def ngir daal di gën a mën a ñoŋal suñu ab démocratie sénégalais yi am benn dundin bu jaar yoon dundin bu sell boo xam ne ëllëg dañuy mën a jariñu ci lépp loo xam ni Sénégal mi ngi leen koy jural waaye nag topp ci ab dossier boo xam ne kenn xamul kañ lay antu kenn xamul kañ lañ ciy wax kenn xamul lan la ci juge bi di décider nekk ci di ci bavé tout le temps amul lu benn njëriñ pour les Sénégalais te war nañ koo bàyyi tegee ko de côté de telle sorte que bu ko defee Sénégalais yi mën a dem ci seen ab liggéey daal di ciy nekk am aafiya par rapport ak Ousmane Sonko ak Adji Sarr ndax nag ñëpp loolu la ñuy xaar ngir xam seen ab dossier fan lay mujjee waaye nag fi mu mujjee nekkul fenn fudul jàmm ak salaam te ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dina continuer ab politique am Adji Sarr itam di ab sénégalais di continuer di doxee ay soxlaam te bu boobaa nag dina gënal sénégalais yi waaye nag fukki nit ak ñeent ñi nga xam ne daal dina ñàkk seen bakken ci mbir mi faw sénégalais yi daal di koy leeral te bu boobaa dina nekk loo xam ne dina soulager seen ay famille loolee nag mooy kàddu yi nga xam ne Bouba Ndour daal dina koy yëkkati ngir sénégalais bu ñu nekk daal di ci bàyyi xel ndax waruñoo jël suñu bopp di ko attardé ci mbir moo xam ni ñëpp nee nañ daa war a jeex waa état du Sénégal ñoom ne mbir mi du mës a jeex moo tax Sonko ak Adji Sarr nañ leen bàyyi ñu nekk ci seen ab dossier ci na mu waree sénégalais yi jublu ci li nga xam ni moom moo di liggéey ngir ëllëg mën a nekk njëriñ ci ñoom ëllëg itam ñu mën cee gis loo xam ne seeni ay njaboot dañ koy dundee mu nekk ay exemple ak i modèles yoo xam ne saa su ne war nañ koo topp ngir ki nga xam ne moo di sénégalais bi mu am repère surtout par rapport ak wàllum démocratie waaye mu bañ a topp lépp loo xam ne daf di xumbaay ak mbumbaay ak lépp loo xam ne itam dafay tardel sénégalais bi di ko ñàkkal fayda ñëpp xam nañ ne dossier bi loolee moom noonu la fa demee waaye nag sénégalais dañuy toog di xaar di setaan ngir atum 2024 daal di yegsi ndax atum 2024 googu fu mooy l'année décisive foofee la ñuy jëlee décision bi nga xam ne moo ñeel le président Macky Sall ñu ci bëri nag ñi ngi naan ñi ngi ratisser le terrain ñi ngi préparé wu ngir présenté wu ci atum 2024 ndax sax ki nga xam ni moo di Abdoulaye Seydou Sow daal di la koy firndeel ci biir assemblée nationale ne Macky Sall bis bu ñu wóoloo ba tegaat ñu fi en 2025 dina nekk loo xam ni dina tax ñu gën a ñoŋal suñu ab liggéey loolee nag nekk benn rêve bu mag a mag ci ki nga xam ne moo di Abdoulaye Seydou Sow nekk rêve ci président Macky Sall ndax dañoo yaakaar ne ñoom dañuy génn
lënt moo tax ñuy wax waxi 2025 nag dina fekk 2024 passé te ñoom xam nañ ne ci 2024 googu lañ war a joxe leng yi jox caabi palais bi ki nga xam ne moom la ñuy fal mu nekk le nouveau président de la République du Sénégal laata loolu nag moom président Macky Sall li mu war a jéem moom ak waa këram mooy fexe rassembler lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum preuve ci la nga xam ne moom lañ leen dénkoon fii ci réew mi waaye nag ki nga xam ni moom moo di Bouba Ndour la mu ñaan faw ñu daal di ko koy defal mooy que ne lépp loo xam ne dafa ñeel dossier Sonko ak Adji Sarr nañ ko jël teg ko ci suuf état du Sénégal gaawantu lijjanti ko moo waa justice bi bu ko defee ñu xam fan lañ ciy situé wu sénégalais yi mën a continuer seen activité waaye itam ñu mën a dem ci beneen i débat bàyyi Sonko ak Adji Sarr ndax yàgg na fi lool. AGT News mbokki internautes yi safoo seetaan AGT News lii moo nekkoon suñu jàngat abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor.